asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuy nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkku bu baax ngeen dinu ñaanal di am mbégte ak kontaan te ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxir lu waral suñ farlu tegtal du tàyyi mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ lañ ciy séentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal indi leen koo xam ne que miin ngeen ko lool ci tegtal ñu miin ko lool ci tegtal ndax de aj niveau tegtal yëkkati ko ba mu gën a kawe te ku koy setaan te bëgg lu yanu maanaa ak waxi nit di nga xam ne dina wax waxi nit boo bëggee xorom am na xorom boo bëggee suukar am na suukar lu lewet daal waxu ci dara kooko di kan Cheikh Bara Ndiaye borom def gis tey nag ñu génn nekkuñu biir tegtal tey nag nekkuñu sax biir aslem ci Madji Sall fi muy recevoir mais tey ñoo ngi ci diggante Mbaaw ak Tëngéej ak fii kër boppam ngër ki moom kër gi dinañ ci wax ngand maamu kër goo xam ne que macha allah la ñuy wax soog a wax Cheikh Bara Ndiaye luy nuyu àdduna wërngal këpp bi lay seetaan ci Tektal TV ak émission Tektal sa émission bi nga xam ne que yàgg nga ci wane xam-xam ba ñëpp naw loola surtout diaspora bi auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala falaa taxlamu nafsun maa uxfiya lahum min xurati ahyunin jasaan bi maa kaanu yamaluun maa ngi lay nuyu Cheikh Talif di nuyu ñi nga àndal ñëpp di nuyu ñu ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew di jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalifa général des mourides di nuyu sama waajur soxna May Mbàkke bintu Cheikh Sidil Maxtaar di nuyu sama sëriñ Cheikh Mouhamadoul Moustapha ibnu Cheikh Sidil Maxtaar di nuyu mbooleem rek koo xam ne yaa ngi ñuy safoo te yàlla dogal nga nekk ci biir réew mi wala bitim réew di ñaan yàlla subhanahu wa taala suñu kàddu fekk leen ci jàmm. jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye kontaan bu baax a baax. ci xam-xam yi yow sa kii bi dafa dëng daal ni nga may présenté. waaw dafa war a gën a jóg del wax sëñ bu mag bi ñëw na rek boo ko waxee gaa yëpp xam nañ ne maay sëñ bu mag bi moom. lu tax nga tënk sëñ bu mag bi. waaw waxoon naa la ko loolu waxoon naa la ko xam nga waxoon naa la gaa yi maa leen dàq. yaa leen dàq. waaw maa leen waxoon naa ko na ma ko waxee. yaa leen dàq ko waxaatal ma dégg. xoolal rek. ñooy waxal gaa yi nga waxal caméraman yi. sa gaa yi rek bu ma jógee ñii toog. ñii toog waaw. loolu nga ne yaa leen dàq yaa leen gën a gàtt de moom. non gàtt moom xam nga amul. mais foo teg yaa leen gën a dàq xam parce que li nga naan daa gàtt nattoo ko fenn ba ne daa gàtt. xam nga nit sàkkul boppam yàlla mooy sàkk ku ne loolu dina ru xasaat. man daal maay sëñ bu mag bi. waaw maa fi jiitu. ci plateau bii. ñi ma fi nekkandoo loolu ñëpp dem nañ saako ya wala déet. dem nañ saako ya doon wàcc deuxième division. bi may ñëw fii ñi ma fi daan tooga loolu nekk kenn nekkatu fi. ok kon xam nga maa gën a ancien ci gars yi. waaw maa leen gën a rafet maa leen gën a xat. yaa leen gën a xat. waaw. ah bon ak yaa ma ci dolli woon yooyu. loolu xanaa ñemee toog moom kati. waa kateeg yëpp rek. kateeg yëpp rek. waaw xam nga. loolu moom moo gën a gaaw boo waxee rek salaamaaleykum sëñ bu mag bi ñëw na rek gars yi nga xam ne Cheikh Bara moo ñëw. sëñ bu mag bi moom bu ñu ko waxee rek sama xel Touba lay dem moo tax. fii daal maa fi sëñ bu mag bi sëñ bu mag bi daal. non waxuma Touba. ah waaw fii laa wax fii plateau bii. maa fi sëñ bu mag bi moom. maa fi sëñ bu mag bi. waaw ku la ko fal. sa bopp sa xoolal rek. gaa yi ma ko fal waa. saa bu ne ñoo ma ko fal mais bëggoo jàmm. man kay jàmm dong laa bëgg xam nga jàmm mooy kenn ku ne toog sa place. waaw. nga xam nga ay gone bu ñu ñëwee bëgg a jël place bu mag loolu mooy xañ jàmm. waaw. yow daa mel ne ci gaaruwaale nga nekk de wala. gaaruwaale wu ma kenn. damaa wax dama ne la. waaw fii sa plateau bii laa wax. bi ma fii daan toog. bu ma daan ñëw bu ma jógee ñi daan toog. ñëpp dem nañ saako yi maa fi des. dem nañ saako yi. ah gaa yi ne nañ lu dul dëgg du yàgg. waaw wolof ne bu njaab yàggee nga war feeñ. waaw wax ne naxee ñetti fan la bis bi nga ko tàmbalee bis bi ñu ko xamee bis bi ñu la bàyyee. bi ñu la bàyyee waaw su ma fi nekkee 10 ans maag yow ñuy liggéey kay. gaa yi fi nekk yëpp kenn defagu fi 3 ans 4 ans. kon ngay may sëñ bu mag bi nag seex nag léegi nangul nag. am na ñu def lépp 4 ans. kan la. déedéet ma joxe tur. waxal ku la neex tuddal du ma tooy. koo tudd rek ba may tàmbali. booba mi ngi woon ci yeneen activité waaye booba amagul capacité. toog ak yow ba ngay tàmbalee xam nga toog ak yow nag niveau la. waaw ba may am niveau wu toog fii. boobu mu amagul niveau bi boobu ko la joxoon ne la enregistré kii nga génne ko nga bañ. jërëjëf moom tooñkat la quoi Cheikh Bara mais dinaa ñëw ci loolu bu baax a baax. léegi maa ngi siyaar ñëpp nag sama gars yi. waaw yaa ngi siyaar ñëpp à part loolu nga bëgg ci présentation bi lu mat def gis. di yow la ba léegi. def gis kay. borom def gis kay benn la fi. waaw. waaw feebar boo xam ne boo ñëwee dugg sama kër booy génn doo ko yóbbaale waat. léegi fii nga nekk ci Tëngéej la wala Mbaaw la pour adresse bi nu muy demee. fii daal entre Mbaaw ak Tëngéej la rek. kon ñu wane mbedd bi nii wala adresse Mbaaw. ak Tëngéej ak Almadi 2 rek. ak Almadi 2 waaw.
ok kun koy tegtal wetu kër Papa mais man nag Ndiaye man Tëngéej laa dëkkale sama bopp. Tëngéej nga dëkkal sa bopp loo ci neex. waaw Tëngéej xam nga damaa neex rek maanaam dafa nekk dëkk bu yàgg bu am histoire ci Sénégal. fi boo doon tegtal ku fi bëgg a ñëw nu muy demee. ku fi bëgg a ñëw. waaw boo jëlee péage bi nga ñëw ba ci wàccukaayu Rufisque bi. wàccukaayu soo wàccee boo dawee 50 mètres rek di nga gis Auchan bi. waaw mbedd bu mag bi jàkkaarloog Auchan bi. moo ñëw ba sama buntu kër. wala boo taxawee ci Auchan bi nga laaj kër Pape Coppet. kër Pape Coppet. boo ñëwee ba ci Pape Coppet nga ne ko kër sëñ Baara laa jëm. mu wan la ko Pape Coppet. waaw Pape Ndiaye Coppet. wala nga laajte cité sëñ Mansour terminus su 48 bi ba tey. foofu ba tey baax na. d'accord mais que mbedd yaa ngi nii de nga xool ñu wane tuuti kër gaa ngi nii mais Cheikh Bara dafa mel na sëriñ neex na de yaa ngi am xaalis de macha allah wala. sëriñ moom. waaw am na xewal daal maanaam. metti na moom xam naa. sëriñ neex na neexul. waaw yaa ngi am xaalis it xam nga loolu moom daanaka du kii ndax. ñun xaalis taxut ñu di ci nekk. waaw dañoo juddu. fekk suñuy maam man awma menn maam moo xam ne mas ngaa liggéey lu dul sëriñ ci àdduna. ci li ma mën a wàññi lépp li ko dalee ca maam Demba Njare ba ci maam Moor ba ci sama baay ba ci man mii toog ak samay mag amuma menn mbokk moo xam ne boo ko doon seeti tey doo fekk mu toog nekk sëriñ kon xam nga loolu moom yàlla moo ma ci defal choix ci domaine nga nekk sama choix la maanaam yàllaa ma ko tànnal soo ci nekkee nag bu la ci yàlla dee wërsëgale loo amee dépasse baax na bu ko ci amul woon it du tax nga mën koo bàyyi dem fenn waaw ndax man bi may doo ko jógee daara ja daan topp football yi Mbàkke yi di football yi sama nijaay yóbbu woon na ma ci di ma jàngaloo majalis xam-xam kër sëñ As Jaxate ma bañ su ma nee jàngil bu ma demee paas bi ñu may jox dama ciy paas dem Mbàkke dem football yi waaye sama nijaay bi ma jëlee yóbbu ma ci benn atelier menuisier ci atelier bi nit ñi dañ ma fa daan fekk di ma ñaanloo ba ci biir atelier bi sax bu ñu nee kii doomi diw la rek ñu ne ñaanal ma nga commencé encaisser foofu waaw daan nañu am weccat rek léeg-léeg te booba xàmmeegu ma sax bu baax daanaka booba xale laa mais kon na ngaa teel a dëgër bopp daal. waaw xam nga xale moom bëgg foo la xam ak bëgg-bëggam. waaw boobu moom xale laa teel a jógee ci. football ban poste nga doon football. man nag attaquant daan naa ko football. waaw contre Sokka daan nga ci dugal lu bari. déet ak attaquant du fu dugal contre Sokka. mais ratekat nga wala daa nga am bali poto. boo demee. man football na Cheikh nan jàll ci leneen rek loolu beneen yoon dinaa ci ñëw waaye daal fooy xale yëpp ñuy fooyee moom ay dawal mbegeeg yëpp daal def naa ko waaw yëpp rek waaw lépp lu xale di fooyee def naa ko léegi kon gis ngeen kon mbedd bi wan nañ leen ko sànq kër Cheikh Bara Ndiaye ni ngay demee après dinañ dugg wan leen kër gi lu ci bari defe naa yooyu ci njeexital bi mais bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd bi mu dugg ci biir Tektal mooy dawal mooy daw ñu invité kii di Cheikh Bara Ndiaye borom def gis nga xam ne que ku bëgg xorom ak suukar wax ji dina neex te dina dugg ci lu bëri bindal 77 610 81 81 77 610 81 81 610 na 81 ñaari yoon 8 ak 1 la rek mu jeex yomb na beneen bi 77 779 81 81 77 779 81 81 ñeenti 7 la ngay def ak 9 boo ko defee nga def 81 ñaari yoon kon Cheikh Bara Ndiaye mii ci asalem Madieye Sall génn école Madieye Sall booy dem Dakar boo jeexalee école bi rek da ngay jàdd sa ndeyjoor première mbedd bi am jaaykatu yére bi nga jàdd foofu deuxième maison bi mooy kër gi bu dee da nga jógee ñoom Colobane ak yooyu noonu di jëm Castor ak yooyu kër gi fi ngay tàmbalee dugg Madieye Sall rek moo la féete gauche mbedd boobu ngay duggee ba ci jaaykatu yére bi comme noonu deuxième kii bi fekk ko fa da ngay teel a dem nag parce que léeg-léeg mu wàcc ñëw Tëngéej bu dee Tëngéej ban jour ngay faral nekk Tëngéej. àjjuma ji. àjjuma ki. d'accord àjjuma jot Tëngéej laa yéen. Tëngéej ngay yow waaw. incha allah mais léeg-léeg ba fee ban heure nga fay nekk ba ngoon ban heure ngay wàcc. non bu ñu jógee Madieye Sall. tàkkusaan gi moom. bu dee ku jege. waaw boo ñëwee fii ci kër gi danañ la recevoir. ba ay 20 heures daal xam naa la ñuy yem. nga noppalu daal. waaw incha allah kon mi ngi noonu Cheikh Bara Ndiaye borom def gis boo ko soxlaa ci foofu nga koy fekk bu baax a baax yow mi nekk bitim réew nag numéro yi am na WhatsApp boo jaaree ci WhatsApp bi rek di nga ko jot direct moom ci boppam bu soobee yàlla dina la teg ci yoon woo koy jotee ngeen waxtaan sa bagage tamit incha allah du tardé wala dina ko teg ci ni ngeen ko bëggee ndax nee na moom bu xasee encaisse sa xaalis rek sab jaam la ab jaamam nga daal moom mooy doon sab jaam ci say soxla lay jaamu ba keroog ngeen di bég di am Cheikh Bara léegi nag ñu bëgg a ñëw ci beneen mbir dañ gis ne yow asma
da nga ne da nga koo jekku lool ba mën a jor lis ne képp ko ma am asma moom bu ñëwee ci yow bu la neexee te man ma xam ñoo fajal asma ba nu wér peng ma mën cee teg bët am na koo xam ne sama rakk la boo xam ne que doon na dem fu ne asma sonal ko mais ba mu jëlee moo joxe numéro Cheikh Bara ci wàllum asma. comme li naan résultat nag bu ñu ko mënee wàññi rek des na bu mu bëggee wàññi day sonn day metti moo tax côté boobu dama koy tënk dama jël exemple boobu rek noonu. ci Touba kaneen ko ma xam ne que xam naa ko koo xam ne que da nga maa may mbiru asma ba sax ma mayaale ko mu jaare fa sant yeneen ak yeneen kon koo asma mën naa ci témoin léegi kii am asma nga xam ne que bu xiinee mu am problème bu nekkee fa xat am problème bu tawee mu am problème bu fattee am problème xeet boobu daal léegi asma. waaw léegi nag daa am loo ma laaj léegi loo xam ne dama cee bëgg a tontu waa leeral. mooy affaire ay xaalis ak yooyu. wan laaj ñëwaat waaw. waaw léegi dama lay leeral rek xam nga ñun xaalis taxul ñu jóg. waaye yàgg na ma ak yow. wax naa la ko sànq. yaakaar naa amul benn problème xaalis. boo xam ne mos nañ laa wax la seex naa ko Cheikh Bara. waaw nit ñëw ne la Cheikh Bara lekk na suma xaalis wala jox naa ko suma xaalis la ma waxoon nangam ak nangam yooyu moom awuma ko. parce que xaalis man sama sëriñ. daf maa waxoon dafa am lu ma xamal. dafa am lu ñu xamal loo xam ne daf ne. lii ak lii ak lii bu ngeen ci nekkee. xaalis jërul ngeen génn seen buntu kër. waaw xaalis jërul ngeen di taxaw ci seen buntu kër. te loola mu ma waxoon maa nga ca. waaw bu ma neexoon sàngoo sama mbalaan tëdd sama kawlal tey ab dépasse dinaa ko am. loolu moom suma xel dal na ci ndax am naa ci ay garantie kilifa yoo xam ne ci kaw ma jub ma maandu ma jaar ci siraatal mustaqim lu ma bëgg dama koy am. waaw incha allahu taala. ñëwuñ ci ki nga xam ne que am na doom ju asma. wala mu asma moom ci assurance bu bees dama koy faj ba mu wér. peng commencé ko wax nga léegi ay nit ñoo xam ne faj naa leen. ba ma koy doog a tàmbali ay daaw géej dama daan def liste dem naa ba loolu moom mënatuma ko. léegi asma ji sax joxeetuma ko dama am koo xam ne maam Seex la tudd mi ngi ci kër gi boo ñëwee nga ne da ngay faju asma. parce que xataayu kër gi moo tax léegi faj mi noonu lañ ko xaw a def boo nee da ngay faju asma boo ñëwee boo ma ko waxee rek kooku moo lay defal traitement soo amee 15 jours ba 20 jours nga ñëw ne ma wéruma wala wér naa waaw sama mpaj nag saa yoo ne wéruma moom sama loxo ngi nii sama poos boo ne ma nangam laa la joxoon ma jox la ko. delloo ko waaw. mais am nga fooy bind wala. dama am ticket. parce que ñu am fit ñu jékki-jékki rek nangam laa la joxoon. dama am ticket. dama am ticket. yoo xam ne boo ñëwee li nga ma joxoon avance ak lépp dama koy bind. waaye daal parce que faj moom man li ma la waxoon fii. ñaan yàlla moom mën ngaa jël garantie. mën ngaa bañ a mën a jël garantie. mais ñaan bi sax la ndax mbiru yàlla la waaye faj. waaw mi ngi mel ne nga dem ci boutique bii di jënd almet borom almet bi na jox la birin almet gi ba noppi naan la dana tàkk insha allahu moom dana tàkk duy ay tappaleel daa war a nangu ne lii day tàkk parce que ci xam-xam la tegu borom almet gi usine ba mu ko jëndee ji amul insha allah ñoom ñoo defar almet di ko jaay war ku ñëw jël war ngaa mën a wér mais hôpital yi ñoom dañuy jàng seen kii médecin yi jàng bay bëgg a dee ñëw faj nit fa mu jaare fa non bokkul dafa am maladie yoo xam ne nii da ngay xam ne résultat bi dee la loo ci am da ngay jël am na maladie yoo xam ne nag résultat bi du dee da nga ko war a mën a faj mu wér loolu dafa am léegi ki war a dee lu mu am jël da nga gis nit dem ba mënatu saw ñu jox ko raakool muy saw ci raakool bi kooku bu sañoon du ko def mais loolu la mën a am loolu dafa am ci biir faj waaye diggante ay hémorroïde siti ay asthme yooyu ku taxaw nga ne mën nga koo faj ku ñëw boo ko fajee bu wérul war normalement war ngaa mën a taxaw nga corriger sa bopp xam ne mérito nga lekk alalam loolu asthme dañ koy faj ba mu wér peng voilà ak sinusite feebar bu nuroog asma la kooku nag neexut a faj dañ koy topp naxante ba mu dañ parce que allergie la waaye danañ la faj moom ba nga am jàmm comme tissioole yu bari yi mooy ñuy def waaw di xasen say nopp di xasen say bët yooyu dañ koy faj ba mu wér moom itam waaw mais asma moom soo ñëwee dañ lay jox garab nga naan ko bu dee xale bu am à partir de 2 ans 3 ans rek ba mag mu am 90 ans boo ñëwee ñu faj la ba mu wér ba mu wér pelek amul caaxaan incha allah xale bi nag moom dafa am xale garab bu gën a oyof la bu am. waaw mag bi garab gi muy jël bokkut ak bi xale di jël. waaw léegi ku utiliser kii bi nag nàmpal ak ëmb ak yooyu jigéen bu toll diggante yooyu du ci dara. waaw am na xam nga ëmb nanguwul dara bañul dara. ab ëmb mën ngaa ëmb macc limon sax moo andil la jafe-jafe. ëmb moom loo jël. gis na sa biir a ngi metti bàyyil. wala nga gis ne mi ngi lay indil benn conséquence bàyyil loo jël mu jég la nga continuer
parce que da nga gis ñu jël dara ne la lii day yàq ëmb ay bulaak ay yooyu nga gis jigéen naan ko dara jotu ko teewut ëmb ba dafay nekk keneen naan ko ëmb ba yàq loolu dafa am ci loolu lay laaj jig dafa non ëmb moom nanguwul dara bañul dara waaw jeex na kon insaan kon daal bu ma la déggee ku jël sa garabu asma ak yooyu ku ëmb bu mu ko naan ku ëmb mën nga ko naan mais quantité bi nga ciy naan da nga koy xam te déglu sa bopp soo gisee benn conséquence gaawal bàyyi waaw jeex na kon boobu moom leer na bu baax a baax kon képp kuy laaj ko am asma rek boo ñëwee ci Cheikh Bara Ndiaye insha Allah di nga am lu kawe njot hémorroïde ba léegi ñenn ñi di ko xeeb mais hémorroïde tam ku ko am ñaata fan ko am hémorroïde ku koy xeeb doo fajkat non fajkat yi mën na ko bañ a xeeb fajukat yi ñoo koy xeeb waaw dama ne gis naa fajkat yu koy xeeb waaye ku koy xeeb feebar boo xam ne 80% sa population da leen a dal waaw nga ne da ngay faj boo mënta faj loolu looy faj am déet seex loo xam ne téeméer boo jël ñaar fukk ñoo mën a taxaw ne awuma ko sëñ soxna ba dana néew na kum dal néew na kum rey néew na kum dal mu wér néew na kum dalut néew na kum rey néew na ko ne wér naa dégg nga yow bu fekkee da ngaa ñëw nga ne da ngay liggéey ci faj te yow ko loolu noonu nga ba koo wóoy teg ko fële di làqatu ci ay rabak ay jaaroog yu kenn xamut lay kay bu fekkee def gis kay da ngaa war a ñëw nga jël ku hémorroïde nga faj ko ba mu wér pour ñu xam ne sax au moins que yow est-ce que maandu tamit àggul ci li nga mënul ko ne lii mënuma ko Cheikh Talif ab chauffeur daal bu mënta corné bu mu la dawalal waaw corné oto dong waaw klaxonné képp ku ko mënut kenn warul laa jox oto nag wax dëgg yàlla daa am feebar yoo xam ne moom balaa ngaa wax ci faj da nga ko war a man ba pare xam ne man nga ko au moins que nag ñu doog a nangu ne fajkat nga mais nit ki mën na bañ a man loolu man lu ëpp loolu tamit mën na bañ a man loolu man kii tey par exemple Cristiano Ronaldo boo ko tegoon ci défense dawal oto ba pare naan cornel leen ma daal amut ma waaw dawal oto dawal ko sans non man xamal li ngay wax nii mooy sëriñ bu ne kon ñu kaay leen ne man leen hémorroïde ci force bu nu amee fit nag dugg ci rey nit ñi boobu am nga ci responsabilité non nañ waxtaan faj waaw bu dee da nga koo jàng waaw normalement yi gën a éphémère war nga koo jàng parce que bu dee da ngaa ñëw di jàng ki nekk étudiant bi war naa mën a mën ABCD parce que foofu lay mooy départ bi mais su fekkee da ngaa nekk fee di tailleur baa nga nekk fee di xar say matt di jàngale ba mu neex la nga gis gars yi sol seen i grand boobu nga ñëw népp sëriñ nga wax dëgg yàlla nag maanaam bu dee nag loo xam ne nit ki day ñëw xam nga daam tailleur dugg ci mbir mi wala du jeex man dama ne la 9 personnes man waaw yoo xam ne samay daggkati ticket lañu woon waaw ñi ngi ci fii ci télé yi di wax 9 personnes wallaay man de mosuma leen invité kon am na ci ñoo xam ne ñi ngi wax ak yow de waaw ay téer la woon man xam nga du ma wax kenn dara déedéet mais xam nga dama ne waxuma téer de dama ne 9 personnes yoo xam ne dañ ma daan daggal ticket képp daggal ticket xëy suba daggal ticket dafa aram non mais jàngalu man ci man lañ nekkoon jàngalu ma leen faj ñu ne mën nañoo faj kon lu doon wut ci yow jàngaloo leen non dañ doon def organiser mais buñ la fi bàyyi dem jàngi xam nga fréquenté sëriñ ak nekk sëriñ bokkul maanaam nekk ci kër sëriñ si di gis ni ñuy recevoir gis ni ñuy takk garab yi gis ni ñuy wootee téléphone yi nga xam ni cirque bi tëddee bokkul la nga nekk ab sëriñ am na ñoo xam ne ni cirque bi tëddee ni sëñ bi soloo xam nañ ko waxtu wi sëñ bi génn bu toogee ni muy yëpp xam nañ ko loolu lañ copier mais benn résultat mënuñu ko génne ci faj parce que ba jàng jotee jàngi wuñ bokkuñu ci famille faj amul benn borom xam-xam bu ñu mën a joxoon ci réew mii ne kii jàngal na ma xam-xam amul seex xam nga faj dafa am feebar yoo xam ne tey par exemple kii mën naa ñëw bi muy ñëw xam na ne dafa asma waaw su wéree moom mooy ñëw ne ma wér naa bokkut ak feebar boo xam ne waa ji day ñëw ne ma xool ma naan ko waa yow de sa wërsëg bi daa gàtt xam nga kooku yaa ko wax dèjà loolu du faj kii ñëw war naa mën a xam ne nanga ma dal maa ngi dem kër sëñ Xaadim Jinne maa ngi dem kër diw faju ji su ma demee faj na ma d'accord wér naa peng waaw loolu muy faj mais kon léegi daal hémorroïde daal hémorroïde ñetti fan laa koy faj ñetti fan ba mu wér peng ba mu wér peng bu dee bii génn waaw wala bi ci biir yëpp ñetti fan bii génn dañ lay jox parce que hémorroïde daf lay def ballonnement biir bi di leen dadd boo lekkee ab dankub ceeb képp di bëgg sa biir bi ne kekk wala doo xiif wala ngay am biir bi kur boo demee toilette air kese yi génn wala nga toog ay ñetti fan ñeenti fan doo dem toilette wala nga mu def la ay yax yu metti nii di metti sa mbagg yi di metti jàpp sa bopp bi parce que ñàkk a dem toilette bi moo tax wala muy tàng suufu tànk yi wala muy metti sax oom yi wala mu jàpp fii mooce mi nii di ko metti parce que yooyu yëpp ñàkk a dem toilette feebar la ñàkk a dem toilette dansé la wala dansé bu mag la mooy première feebar ku koy def bu yàggee leneen dikk am na ñoo xam bu ñu demee ay màggal Tuuba mën naa dem ba ay yooyu dañuy tayeel dem mën naa dem ba tayeel loolu kay bu ñëwee moom amul tayeel moom da nga ko wax
ballonnement biir bi maanaam booy wax sa gimiñ di xeeñ yooyu yëpp xeetu hémorroïde la soo ñëwee dañ lay jox garab goo xam ne seex loolu kenn du ko tàyyeel seex kooku moom boo nekkoon biir pare ba tamit bu ñëwee da nga jóg dem wëri noo ko waaw koo dégg mu naan dama koo tàyyeel rek daa ñëw ci moom waaw léegi ñi nga xam ne kon bu nekkee Touba dañuy bañ ay màggal ak gàmmu dañuy bëgg a sakkanal ba loolu amul dañoo wérul xam nga màggal tamit nit day nekk Dakar gii dem Touba sensé repas sensé bi nga sensé repas nag mën naa indi nga am constipation serré voilà man ba ma daan dem ay sous-région yi di dem ay Mali ay Burkina dama daan lekk yàpp bu baax parce que damay bëgg toog ay 2 jours yoo xam ne du ma soxla sama bopp voilà loolu kii la parce que dafa am lekk yoo xam ne boo ko dee lekk sa dem toilette du bëri soo añee ndékkee yàpp añee yàpp reere yàpp rek ñaareel da ngay suur yi ci topp da ngay gis ne da ngay am seere voilà bu ko defee léegi mënoon boo nekkee da ngaa nekk ci voyage te voyage moom moomoo sa bopp mooy tax yu mel noonu la mais hémorroïde bi bu dee day ballonné sa biir bu dee góor nag day dem bay delloo awraam dem ba néewal ko kattan maanaam am na ñoo xam ne mën nañoo sëy mais du mën nañoo bokk ak jigéen 15 jours duñ ko sëy parce que seen biir guddi gi maanaam bu ñu añee duñu reer voilà wala bu ñu reeroon bu ñu xëyee suba seen biir bi kekk lay def ñiy géex loolu hémorroïde la boo naanee garab yi ñetti fan képp mu dañ waaw mais nag naan bi du ñetti fan waaw dina ko passé mais 3 jours moom di nga xam ne yow wér mais da ngay continuer voilà léegi bu dee nag hémorroïde externe mooy booy dem toilette fi ngay demee toilette day mel ni lu fulleeku wala nga dem toilette ba noppi mu def lu mel ne bul comme kii fas yi waaw wala muy génnee deret wala mu def fissure nga xam ne boo demee toilette ñu koy wax fissure anaan soo demee toilette day metti maanaam man bu ñu demee toilette ba pare dañuy tëdd dañuy bëgg a dee kon yow d'accord mën a déggee daal dem toilette di onk du yoon dañ koy faj mu dañ non loolu nit ki boo gisee Sénégal bi fi ceeb ñëwee ñu naan piccub kajoor parce que kajoor yi xamuñu woon nun koy defaree dañ ko daan toggin wu ñànk teng weseng ceeb bu weseng di ko lekk dafa demoon ba daanaka kajoor gépp loolu am problème boobu mooy di seere di am dem toilette dem ba am piccub kajoor bi hémorroïde bu génn bi soo gisee bi suñ mbokki ndar-ndari bi ñu ci jotee ñoom jël maccaat wis ceeb bi ba mu tooy jël daqaar teg ci mooy soo lekkee bu la waree seere boo paree nga jël ci daqaar ji macc pour mu mën laa lâché voilà mais onko daal yoon non nit daal buy dem toilette bu fekkente ne benn yoon ci journée toog nga 24 heures nga añ reer ndékki te génnul xamal ne yow am normal waaw am nga colopathie fonctionnelle wala nga am hémorroïde interne waaw d'accord kon daal mais onko laay laaj yoon la wala du yoon loolu nag xam nga moom da nga ko dul fekke fañ koy defee moo tax doo mën a xam li ci yoon ak lu dul yoon waaye nit daal day dem toilette noo def ba xam ko journée bi nit fa mu koy defee kenn fekkewu ko moo tax xam nga mënoo naan ko nii nga ko defee nii nga ko waroon defee waaye li am solo rek mooy maanaam doomu aadama bu yeewoo suba ba xëyaat suba ca suba sax gis na demul toilette dina lekk naan añ reer ndékki da noppi génnut nga lekk añaat reeraat ndékki añaat reer ndékki dara génnut xamal ne wér di mi ngi ñëw wér di ñëw waaw doomu ndeyam wala yaayam hémorroïde wala papaam sax wala maam ji kii ndoxum siti waaw ndoxum siti dafa nekk feebar boo xam ne moom dafa yaatu parce que Sénégal ñoom ñëpp daf leen a lal ndax parce que dafa nekk feebar boo xam ne am na yoo xam ne ci allergie lay jóge am na yoo xam ne ci deret lay nekk da ngay gis benn famille boo xam ne ñoom ñëpp seen loxo yi day wow seen tànk yi day xar loolu da leen di dal parce que dañoo bokk même feebar nga gis ñoo xam ne allergie bi famille bépp koy def nga gis famille boo xam ne ku ci am 60 ans daal di gumba voilà nga gis famille boo xam ne ku ci sëy bu amee benn doom ñaari doom dootoo am doom loolu dafa am ay xeeti feebar la seen i bëñ day gaaw a oyof waaw xeeti famille yoo xam ne bëñ dañuy am problème bu bëñ yooyu yëpp dafa am léegi nag bu ko defee siti bi loolu da ngay naan garab mu dañ bu ko defee da ngay naan garab yi garabu ndoxu siti la moom 15 jours mu dañ siti nag dana wowal loxo xasen yii nii poqataani tànk yi nii di xasen ngay wokk wala muy topp sa awra sax di ko xasen wala ngay def ay yaram buy tàng jër nga xam ne sa yaram du sedd wala muy tàng suufu tànk tamit da koy def siti dafay teree màgg nit day jeex te fekk yaa ngi lekk yaa ngi naan mais mënoo am yaram loolu yëpp siti la wala bët yu xonq coy te fekk xasenu deful dara mais siti da koy def voilà karaw guy ruus yooyu yëpp siti la waaw lan moo tax ñi koy am moom parfois ñu xeeb ko ku ne mën ko wéyaale daal non dëddul rey xam nga wolof daanaka moom tëdd lay wooyee faju waaw bu tëddee day wax maa ngi faju ji mais xamul dox di faju ji parce que te fekk nit feebar yu baree bi la rey dalu la tey rey la tey dafa nekk ci yow nga di ko négliger muy dox nga di ko négliger ba mënatut a dem waaw daanaka góor moom ñaar képp lay dox di ko faju si mooy bëñ ba day metti wala awra wa daa jógatut nit ñi waaw góor moom loolu lay kii nit ñi waaw lu ci bari sama awra yi moom mën naa bañ a jóg
nga xam ne yaa ngi sol mbase xëy suba ne maa ngi dem ci Cheikh Taalif dara dalul la ba pare ngay faju ji loolu moom ñaar en général awra doo nga lañ ko nangul mais yeneen yi ci des moom da ngay dem ba sa bopp day metti ba ñu lëng la indi wala tànk yi metti ba mënoo yéeg escalier ñu doog a nangoon ak dem faju ji te buy tanee bàyyi tamit muy tane di bàyyi waaw siti yéen lekk la bañ siti nag siti bi dafa am siti benn bu nekk nag ak lim allergie am na yoo xam ne naamaraas yi lay bañ am na yoo xam ne gerte gu ñurut am na ñoo xam ne am soow am na ñoo xam ne lekk yu niin yu bëree bëri jën tamit da ci bokk wala jën am na ñoo xam ne jaboy bu ñuul buñ ko lekkee am problème waaw mais allergie nag nit luñ tënk mënoon jékki-jékki ne lii dafa allergie ñëpp déedéet kenn ku nekk dafa am yoo xam ne nii da nga koy remarqué ne yii baaxul ci yow voilà léegi ñëwoon ci prostate waaw léegi ñu ñëw ci siti dafa am lu mu jegeel muy estomac en général day dal nit tamit du ko xam parce que bari na ku naan la sama gémmiñ day xeeñ boo ko laajee fii day metti wala digg ginnaaw gi comme ça fii estomac moom cër la wala estomac ab cër la bu nekk ci nit mais day am feebar parce que dafa am acide bi nekk feebar bi lañu joxaat tur wi waaw mi ngi mel ne nga naan diw dafa yor loxo wala diw dafa yor bëñ loolu la bëñ bi du mooy feebar bi waaye bëñ baa feebar estomac bi estomac la ci doomu aadama la nekk parce que mooy boo lekkee bu paasee gimiñ gi rek li koy njëkk a jël ci lekk googu mooy estomac dafa am lu ñuy wax acide bu ci nekk acide bi nag léeg-léeg day am feebar bi nekkul ci estomac mais acide bi mooy yéeg soo dee lekk ay yu wex day dem ba xam nga limon dafa am acide junjeer dafa am acide petit cola daf ko am poobar daf ko am léegi acide boobu bu dee da ngay lekk acide lu bari di lekk day dem ba ñaari acide yooyu day dem ba day def reflux di yéeg léegi nag yéeg bi muy yéeg moo tax fii day wex xat wala muy tàng jër fii wala mu topp fii di ko tàng wala nga jékki-jékki am point de côté mbagg mii di metti fekk fii estomac bi moo am problème estomac tamit bari na xale bu jigéen yu bari yoo xam ne dañ naan sama bopp bi day metti rab laak nangam fekk estomac la léegi dama ciy weranteeg nit dama naan la naanal garab nga ne man yoruma garab yoruma lii rab laa yor man la sëñ soxna naanal te doo demee boo ñëwaatee da ngay gis na tane ka parce que bopp buy metti ñaareel boo añee ndax dañ naan ñun ngoon dong la may dal fekk da ngay añee ceeb bu ngoonee bu diw gi buy jóg léegi day jàpp sa bopp bi mu di ko metti fekk estomac képp la wala mu jàpp mbagg mi ni te mooy def mauvaise haleine estomac tamit su la dalee ngay naan acide comme topp junjeer di naan wala di lekk lu muy bañ day dem ba tàng jër sa suufu tànk yi loolu tamit ci estomac la bokk te da nga koy faj ba mu wér loolu itam dañ koy faj ci une semaine 2 semaines day wér estomac ak ballonnement lan mooy différence bi ñoom estomac ballonnement dafa dem ci côté colopathie ak hémorroïde estomac nag ci géex la gën a nekk waaw di géex ak di sofe ak di am mettitu bopp ak di am ancine lu bari wala mbagg yi di metti voilà wala digg ginnaaw gi mel na luy ngëneel la wala calendaire yi il faut ñu laaj ba xam ngelawal ngëneel la wala du ngëneel géex ngëneel la wala du ngëneel ñoom ñaar waaw dafa am loo xam ne lu naturel la ci nit ki mooy dafa am air yoo xam ne day dugg ci nit par exemple boo yëy sa ngom lu bari estomac bi dafay am ay air buy dégagé wu dugg ci moom su fa nekkee tuuti daf koy géex mu génnaat voilà wala ngay wax lekk di wax ngay yëy di waxtaan di lekk di waxtaan dafa am air boo xam ne saa booy war na day ànd ak lekk gi dugg soo toogee moom mooy waral nga géex ko mu jógaat looloo tax mag ñi di ko teree bu dee nag affaire ngelawal kooku nit ñi dissection bi boo lekkee wextaan wi ak mbàq gi ni muy reesale foofu dafay am léeg-léeg gaz day dugg waaw maanaam day dem ba jur gaz ngelaw loo xam ne il faut nga ngelawal pour mën a mais ngëneel la wala du ngëneel ba dañ gis ne tubaab bi moom dafa mel du dara ci ñoom mais fii moom non maanaam am na façon boo koy defee da ngay xam ne tawat la am na façon yoo koy defee da ngay xam ne mën naa bañ a wàññi dara waaw mi ngi mel ne nga toog ba mu yàgg rek sa yaram xasen nga wokk loolu su demoon nag ba toll ci nag foo toll di ngës-ngësi da ngay xam ne lii feebar la lii feebar la jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye kon même ballonnement da nga koy lijjanti boobu non ballonnement moom hémorroïde bee am 3 jours mu dañ 3 jours waaw jeex na ko incha allah ak ñàkk a lekk nga xam ne doo xiif yooyu yëpp dañ koy dindi waaw da koy dindi incha allah bu soobee ko mun envie ci lekk ak kudul suur yëpp mën nga ko lijjanti waaw kudul suur nag boo santee Jóob duñ ci mën lu bari jeex na ko incha allah jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis léegi nag dañu ñëw ci boo xam ne que feebaru mag ñi la mais xale yi di ci jël seen wàll bu baax muy prostate prostate tamit man dama am sama benn xarit du ma wax tur bi moo ngi France dafa am papaam doon di yëngutu ci médecin la ci gàttal mu seetaan émission Cheikh Bara bi ko seetaanee wax ak man ci laa woo Cheikh Bara boole leen jox ko numéro bi mu dem yóbbu papaam bi mu papaam demee diggante bu gàtt papa ji sax ak yaay ji ñoo ànd mais diggante bu gàtt mu am ci lu kawe njort lu extraordinaire loo xam ne que paa bi benn gëmuloon loolu moom ci boppam it tubaab bu ñuul la gëmuloon loolu
mais dégg wax bu ko doy mu wax ma ne ko ni jàmbaar la ak nii ak nii mu dem topp tey fii may wax ak yow li muy dégg Cheikh Bara moom moo ëpp li ma koy dégg man maanaam ay xarit lan ay wóolale lan séq nañ lu ne ndax même yaay ji am na melokaan bu yaram ba amoon ci ay mbir mais Cheikh Bara lijjanti na ko lii am na yoo xam mënu ma ko wax ci kaw mais sama benn xarit bu nekk France la. mooy ki naan allo sëriñ bi. waaw waaw na nga def. waaw comprends nga. maa ngi lay siyaare bu comprends nga sama xarit bi te mosul estati fan yii mu estati barke Rasul léegi foofu laa bëgg wan ne comme képp kuy xale bu prostate dab wala mag mu am prostate. non prostate nag seex xale du ko am. xale du ko am. waaw mag à partir de 47 ans daanaka ci lay mën a dal nit. voilà xale ay infection lay am. wala mu am problème ci nerf bi wala mu am problème ci mais feebaru prostate moom ñaareel. paa yi rek lay dal. kon saw ba pare muy tox ak yooyu yëpp ay kii yooyu. non loolu ay problème yeneen la. yu bokkul ak prostate. waaw mais prostate moom dañ koy faj. ba mu wér comme kooku noonu nga ko waxee. sama xarit la nag maa ngi koy sant ndax bu baax la vraiment. am na benn artiste comédien bu mag boo xam ne que dafa seetaan. woo ma nga gërëm na la trop kontaan na ci yow. ci moom loolu la amoon. soxla nga fajal ko commencé na. moom léeg-léeg da lay xaw a jafe jot sax noonu. mais faneel jotoon na ma ne mi ngi jël kii bi. fu mu mujj dina ma wax. après xam naa maa xat ak yu dina baax. waaw léegi ku am prostate tamit laa bëgg nga yokk ko yaakaar quoi. prostate mooy mag ñi nga xam ne dañuy tuur ndox lu ëpp ñetti yoon ci guddi gi. ñetti yoon jóg di saw loolu mooy prostate. nga xam ne sa tuur ndox daal dafa jege. bu mu ëpp loolu mooy prostate wala ngay dem toilette dem na ñoo xam ne duñ mën a saw day metti bu mu ci mën a doon boo ñëwee danaa la ko traiteel ba mu wér. dafa am garab yu ñu lay jox yoo xam ne lu tuuti ngay jël baxal ci ndox naan balaa takk bee jeex nga gis da nga nelaw ba bët set du dañ. doo jóg saw. soo ko continuer day wér peleg incha allah. incha allah même bu dee sedd bi. sedd beeg yëpp kay ci yem. waaw. jeex na kon prostate ku ko amul nag bëgg ci mucc. ku ko amul bëgg ci mucc prostate nag dafa am ñoo xam ne ci ñàkk sëy lay jóge am ñoo xam ne ci sëy lu bari lay jóge dafa nekk feebar yoo xam ne daal yàlla nañ ci yàlla musal daal moo ci musal xam naa ne waaye nekkut loo mbedd mooy jaar pour mën cee mucc waaw xam naa daal di masturbé wu nag moom gis naa ne su fekkente ne xale yi dañ koy def maanaam xale da koy def xam naa yooyu daal en tout cas man sax loolu sax du lu fiable loo mën a wax daal mais en tout cas daal xale bu koy def bu ko teelul bàyyi daal bu ci continuer loolu sax mënuma cee sukkandiku en 100% en tout cas daal li ciy musal nit moom yàlla xam naa ñu continuer def recherche ba xam rek waaye fi mu ne nii moom xawma ci lu koy musal nit waaye nit daal dina dund ba dee du ko am na ñoo xam ne dañ dem ba am 90 ans doog ko am ñoo xam ne ñi duñ ko am jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye kon prostate ñu ñëw tamit ci wàllum bëñ nga xam ne que nee nga ku ko am mën na bu ko neexee mën na jaar ca Uba wala Awa Delis wala Maysa jën dibi indaale bu ñëwee incha allah jàmm rek lay am day mën a yëy ci tabaski tamit day mën a lekk ci yàpp bi ak bëñ kum dal boo ñëwee benn fan ci bis bi nga ñëwee nga toog ak man balaa une heure de temps di nga yëy yàpp wala nga yëy sa tàngal kon daal ku bëñ bii metti bu ko neexee muy ñëw ci Cheikh Bara at bi Real de football ak Barça match bi commencé ni match bi commencé balaa ñuy mi-temps wala balaa match bi jeex. léegi nag bëñ. waaw boo ñëwee même pas une heure de temps. nga yëy ndawal wala nga yëy sa beñe wala nga yëy sa ndawal sa tàngal ba mu wóor na la bëñ bi métteetul nga dem. bu dee bopp buy metti. bopp buy metti toujours boo ñëwee ci même jour insha allahu dina la ko fajal ba dootul metti. tànk yuy metti ba mënoo yéeg. waaw escalier. tànk yoo xam ne même bu tànk yuy metti nga xam ne mënoo jóg mënoo dox soo ñëwee ñeenti fan nga jóg dox yéeg deuxième étage fekk ma fa deuxième étage waaw loolu moom man maa ko wax yow yaa ko jël voilà ay xeetu enseigne benn fan loxo buy metti comme loxo yi nga xam ne boo demee hôpital dañ koy xar boo ñëwee benn fan boo ñëwee tey ci par exemple midi balaa suba ci midi mu bënn wala mu rees voilà boroomi rab yu daanu. non rab naa ci ñëw. boo ñëwee benn fan. looloo tax ñi may wax def gis. waaw dafa am yoo xam ne moom soxlawul naan demal te ñëw ak yooyu. fi nga toog ngay toog ma def nga gis tamit ci même fi nit ki toog nga koy boo ñëwee même jour ma dindi ko. bu nekk wallaahi asim barki démb am na enseignant boo xamante ne sëriñ bu mu demul amul. bi mu ñëwee fii la ma fekk ma toog yaay ji ne ma rab la yor ma ne ko heure tel na nga indi nangam ak nangam ci sarax bi mu ñëwee ma def ko. dem xëy ca ngoon nga mën a àndal ak sa yaay ñëw
bi mu ñëwee dafa nekk nit fi mu ne nii maanaam matul semaine dem na jàngale ji ma ngay jàngale Dagana waaw ku nekk bitim réew nag am rab ñu dindi ko noo koy dindee sama yëf yóbbante bagage yi wala toog fii mën naa yóbbante bagage mën naa toog fii dindi ko noo yóbbanteel bagage parce que am na ñoo xam boo toogee fii dindi ko moom duñ ko gëm déet dafa am nit yu métti yoo xam balil insaanu ala nafsihi basiratu ku nekk boo yokkee xam nga ko boo wàññi ko xam nga ko léegi ñëwoon ci seet nag seet est-ce que ba xam ne nitu ordinaire nga wala ay seet ak yooyu nag ay nga ci Cheikh bu ma lay fajal affaire rab bu ma neexee dama nan la guddi nangam ak nangam ak nangam da nga ko gis bu ñu la waxee nangam nangam la bu ñu la waxee nangam nangam la boo yeewoo nga wooma nga wax ma te li ma la wax da nga koy gis waaw kon daal seet moom kooku dama ne la boo yoree rab laa wax man kay bu ma neexee fii ma toog nii dafa am lu ñuy wax isaalul awaatif boo ko liggéeyee daf lay wóor ne maanaam kii da nga gis tey ci guddi ñetti fas yu rang bu dee bu ñuul bi moom nga war wax ma boo waree bu weex bi wax ma bu fekkee waroo ci benn wax ma nii ak nii ak nii xam nga loolu moom da nga xam du caaxaan boo nelawee da nga koy gis bu nelawee nelaw yu soriwul nag da koy gis loolu dañuy dem loolu ma waxaan la seex buñ demee bu xëyee bu ma waxee dinaa xam ne lii lañu war a defaat te day dañ day dañ mais woo la ni Cheikh Bara damaa bëggoon seetlu loolu moom da nga ko def dinaa ko def waaw waaw damay seet mooy seet boo ma wooyee ma seetal la ci biddiw man dong maa taxaw Sénégal gii ne défier naa képp ku ne ab borom xam-xam nga seet araamut te plateau ba moo ma wuy si la waaw ustaas yi bi yëpp ñëpp dina ustaas yi ñëw ci yow di la seetlu wala man nag loolu du sama rôle waaye daal Sénégal gi moom sama téléphone bi réew mi ñi ci nekkut bëri man ñi ma am ñëpp xam nañ ma waaw da nga yëngal masha Allah déet da nga xew quoi waaw réew mi daal waxu nit réew mi daal ñëpp ma xam waaw waaw am nañu la xamul nag Cristiano Ronaldo sax am nañu ko xamul seen Chris nekkul ci réew mi de man Chris maa ko gën a siiw ci réew mi ah bon lii penalty la de waaw nañ def sondage dama andi ko te kër yi ñu wër bu leen wëree ne da ngay indi Chris nag ñu def sondage bi baax na xaar loolu moom dina jafe vérifier quoi doy na war kon daal mais léegi jigéen bu kuy dugg ci dara te parce que nit ñi tamit parfois bu ñu bëggee dugg ci dara bu doon yenn xéwal yi duñ bëgg ko ñu bari xam ko ba mën nañ ko bañ a seetlu ba dugg ci kii kuy jënd kër terrain oto xeet yooyu quoi Cheikh daal ak sëy waaw léegi bëgg naa wax ci jigéen ju taxaw dama koy faj képp koo xam ne da ngay am ay régal yu metti wala ngay toog lu yàgg doo gis régal wala nga sëy lu yàgg amoo doom wala nga dem hôpital say expert mu wàññiku waaw boo ñëwee dinaa la faj waaw boobu am na ku ma koy laaj Cheikh lépp loo déggut ma wax ko waaw sama yoon nekku ci waaye lépp loo dégg ma ngaan ko sama gimiñ gi ne mën naa ko dina la wóor ne 100% laa ko mën jigéen buy sëy te am doom nag léeg-léeg ñenn ñi jigéen gi faju rek góor gi taw faju léeg-léeg góor gi tamit mën na koo takk keneen am jigéen bi tamit bu dee téeméeri feebar yi tey nit jigéen am doom mën naa wax ni 95% yi jigéen ñee ko yore waaw léeg-léeg nag góor gi day am 5 te man moom bu dee ku góor ki kooku force amul si danga koy faj danga koy faj force jullit nag du wax force insha Allah sax déet yàlla may na ma ko ba pare neex na ko ba mu may ma ko waaw jërëtu ko may na la ko pare waaw te yàlla du may di nangu may na ma ko man xam naa ne yàlla jox na ma loo xam naa xam-xam boobu yàlla fa mu def xam-xam ba xamal na ma ko kan kay soob na ko mu xam ma xam ko soo ñëw muy wér bu dee jigéen nag mën naa am ay complication mën naa am ay myokisque mën naa am fibrome boo xamante ne dafa avancé ba nga xam ne hôpital doon ko mën a faj mën naa am régal bi hôpital rek mën a faj mën nga ci dara boobu wala non non boobu mënu fibrome dafa am fu mu toll foo xam ne dindi sànni rek waaw mais boo ñëwee dama lay faj nga jërëjëf ci maandu gi daal parce que dama bëgg ku ne ku yem ci man waaw Cheikh man dara jare lu ma toog di fen amut ci àdduna fen de amul njëriñ li ngay fen di ko am boo waxee dëgg am ko te fen dafa am lu ci bon mooy lim la may bu lay xañ day yóbbaale lu mu fi indiwul woon xam naa li nga wax nee na boo fexe woon ba liggéey ba am ñaari portable daal di fen ba amaat beneen léegi bu ñu xamee ne da ngaa fen dañ naan ñett yëpp da koo fen waaw maanaam buy ñibbi day yóbbaale lu mu fi indiwul moo tax jëtta boole ci say bagage mais léegi réew mi léegi fen kat yëpp waaw da ngay gis da ngay mën a faj bëñ mën a faj bët yu metti mën a faj tànk yu metti daal na léegi damay faj ngóor a fekk mënoo ko ki nga fajal ngóor a wérut maanaam même bu bëtam di metti du ñëwaat danaan kii day fen moom daa sakkanul day yóbbu lu mu indiwul fen dansé la de mais nan dëkk bi nekk nag léegi maanaam waxkatu dëgg daf fee néew de fen moom Sénégal la des démb doo nga wax naa ko benn waay bu nekk Amérique bu ñëw di ma laaj ko ab xaalis mu ne ma dinaa ko indi suba ma yëkkati li ñu waxante jox ko mu ne ma déedéet ma ne ko jëlal yow Amérique nga jógee
man ñi ma gis ñu nekk France buñ ma woo luñ ma wax dama koy gëm. Amérique ña fa yàgg luñ wax dama koy gëm waaye fii barke sëñ diw fen rek. Seetlu ko fen fii la dëkk léegi daanaka mooy ñun ñoo yor capital bi. kon bitim réew nag yéen bakk bi leen Cheikh Bara jox bu leen ko yàq. dama lay wax dëgg ji koy tubaab moom ñi ma gis ñu yor ko ñëpp dañoo honnête ci rendez-vous. ñi honnête ci seeni wax. xam nit waaye fii barke sëñ diw boo ma commencé wax rek ma découragé wu sawaay. jeex kon nit ñi ne ni dëgguwaay bu baax a baax te. non li ma la wax seetlu ko seetlu ko rek xam am na ñoo xam ne buñ ne laa suba 11h dinaa dugal nangam. suba 11h dinañ ko def buñ ne laa danaa la woo danañ la woo. buñ ne laa danaa ñëw dinañ ñëw. comme li may wax Oustaz Assane Diouf rek. dafa am lu ma koy tooñee ci Walfadjri. mooy booy lijjanti lenn ba ne la naa la woo rek mooy fattu ji nga moom man woo ma moo ma gënal naa la woo. parce que bu nee la dinañ la woo boo wootee waate ñàkk fayda boo bàyyi ñu fàtte la te boo wootee du yoon moo tax naa la woo kuy lijjanti lenn na nga bàyyi xel leen bu nee laa dinañ la woo neel naa woote kon fexeel ban la wax woo ma bu nee laa woo ma rek mopp jàmm naa la woo moom fa la ni jaaree fàtte la kon fen baaxul. léegi kon ci kii nag laay ñëw ci wàllum am doom bi bu pare. ñu ñëw ci bara kuy sëy te am doom. dañ koy faj ba mu wér. ba mu wér waaw jarul détail ko kay bu dee ku góor moom day wér. day wér expert mook ay yu mel noonu wér. peng bu dee jigéen am na tuuti complication. mais nag lu ci ëpp dañ koy faj ba mu wér. dañ koy faj waaw. mais bu dee jigéen boo xam ne dañ ko tëkku nag ne doo fi amee doom mu leeral li defee rax. loolu ay liggéey la. ay liggéey la. ay nga ci dindi liggéey de. seex ñun ay njare lañ seex maam dem ba njaree sama maam. man njare la. maam dem limal maam dem ba njare ba ak si ci yow. mënuma ko nag moom. mënoo ko day sori dafa yàgg maam dem ba njare man sama ñetti maam ñeenti maam rek daanaka damay kal waaye dinaa am naa ci kayit nag. mais mënuma koo këru nii daal. waaw bu dee ci côté gaydel bi nag mën naa ko. ndax gaydel moom soriwuma fa lool. gaydel waxal. waaw gaydel maanaam da ngay wax gaydel Morfa Demba. Madou Matar. waaw Ndayloo sama yaay. waaw sa yaay Ndayloo. ndeysaan yal na yàlla yokk leeram bu baax. amiin yaa rabbi amiin. baax ak kum fa fekk ak ko fekk. waaw doy na war de kon Cheikh Bara kon daal léegi nag képp ku liggéey ba tëkku la ci sëy ne la doo fi amee doom ngay am doom muy avorté yëpp yooyu waaw sangat moo koy def sangat bu dee da nga bëgg bayre sangul damay jaay sangul damaa munta am xaalis sangul sangat mooy tax nit am li mu bëgg lépp looy wër ay ñaanal ma dem club sàngam ak ñaanal ma dem ci restaurant sàngam laa bëgg a liggéey ak ñaanal ma dem télé sàngam ñu jël ma ak yëpp nit ubbikul rek boo ubbeekoo loo dox sa tànk bii mu sotti waaw waaye boo tëjoo boo nekkoon pale sax sëñ bi gars yi dañ lay fàtte waaw kooku maa la ko wax non xam naa ci dara moo tax moo ci ëpp solo mooy ubbikul nit da ngay sangatu ubbeeku bayre ubbeeku ak parce que am na sam benn xarit boo xam ne que palais la nekkoon waa ji doo mën a wax lu mu doon ci palais bi lu mu fa doonoon mais en tout cas daal réew bu ne dina dem fu président bi doon dem dina kii mais gis naa ne daal lenn am na boo nekkoon kaay añ sax tem diggante bi moo am jafe-jafe ba du ñu añ te añ bi mën naa jàkkaarloo moom doo ko ñee mukk doo ko ñee mukk parce que dafa tëju waaw dafa tëju moom rab la ko jàppe de mën naa doon rab mën naa doon liggéey dafa am ñoo xam ne dañuy am doom yi bàyyi comme ni réew mi tëddee mu gis ne nar nga koo raw mu liggéey la wala yaayam sa wujju yaay sax liggéey la am na man am na koo xam ne fii la ñëw ne day tabax kër ma ne ko boo ma joxut nangam ma defaj la kër gi doo ko tabax waaw waaye yaakaar naa ba mu fondation bi léegi-léegi mu yàgg de léegi mu yàgg waaw lool jaay ko lay mujjee baadu du yegg de waaw la ma gisoon ci la ma ko seetal ñaa ko danga may jox nangam mu ne ma daa seer ma ne ko seer na de waaye boo ma ko joxut defe naa ne kaañ sañc doo ko dégg de et di leen wax tamit muy famille yi gis nga ñaa ay doomu baay yu jubawul chaque mardi ñu dem tribunal bi li muy metti man moo ma gënal ay doomu baay yuy tricher di naxante parce que tamit dëkk bi ke ko bëgg a régler dama bëgg jub kocc maanaam nit ki nga honnête daal bu dee da nga ko gërëm nga ko boo ko mere ko mu xam mais affaire jikko yoo xam ne que li ngay xeeñ jiwoo ko li ngay diwoo xeeñoo ko ëpp na daal maanaam nan bàyyi parce que doomu bàyyi parfois buñ jubawul bu fa amee kenn kuy dox lu rafet loolu bu nekkee seen biir dañ ko jàppe ko dañ kumpa
bu amee leneen ñu ne niil dafa jafe loolu du affaire doomu baay naafiq la. naafiq bay jaxate dañ ne naafiq baaxul. naafiq baaxul ndax na mu mel bokkut na muy mel bokkut ak na mu mel. na mu mel. ayam wa day nekk ca biiram. yiwa nekk ca kaw. yiwa nekk ci kaw. waaw mi ngi noonu. noonu la demee waaye liggéey. kuñ liggéey. ku yor rab. waaw ku bëgg wërsëg. ku bëgg bayre ku bëgg xaalis yomb la ku bëgg place ku bëgg nit ñi yëkkati la. yooyu yëpp yor naa sangat yoo xam ne sunguf la. boo ko sangoo. mu dox. am na ku nekk Italie. waaw koo xam ne que nee na ma sangatu Cheikh Baara. waaw Cheikh Fall la sama xarit la mbasee bi ma soloon keroog ca. waaw yow yaa ngi tur waaw kon grave loolu mujj bi non kooku day sama xarit. jeex na moom ko dama koy tudd. dafa may téléphoné yónnee moom mbasee yu bari. tànnal yi nga bëgg ma yónnee la. même man yónnee na ma si. comme gis mu jógee Italie da nga ma indil dara ne ma Cheikh Fall la ko jox. waaw ndeysaan waaw moom yaa ngi boole woon maa ngi moom. mi ngi noonu waaw nee na daal say mbir. kontaan na ci yow lool parce que gis na daal moom def gis gi moom. waaw mi ngi koy confirmer. sunguf yi. waaw. 3 jours. waaw boo mësta amu far boo ko sangoo 3 jours gis. am far booy jaay sangool. 3 jours laa wax. xam nga sunguf moom. yëpp moom boo sangoo 24 heures moom di nga xam ba xam. laal te moom nee na sunguf si tamit mën nga koo sangoo douze ak fépp façon yooyu. waxuma ñi tubaab lu nag toog leen foofu di tubaab la. yàlla xam na ne. boo ko sangoo boo tëju woon. ba mënoo am dara. waaw. boo fa jógee boo ko sangoo léegi nga gis say affaire di dox. téléphone bi taj nit ñi di ñëw. booy jaay boo bëggee jëkkër boo bëggee nit ñi dégg la. boo bëggee am xaalis. lépp loo moom daal sangul. nga sangul waaw. macha allah ak xëccoog am na tamit. sa benn xarit buy football fu nekk fële Mahmoud Diallo moom it bëgg na ci yow maanaam ni mu bëggee mooy dafa am lu mu gis loo xam ne que bagage yooyu doon yóbbante mu jaar ci moom nga xam ne que lii moom mooy témoin ba mu fa jaaree nag diggante bu gàtt koo ko gis loo xam ne que. témoignage ñetti fan waaw. ñetti fan noonu c'est que boo ko gisee parfois may côté tuuti. am na ndaw su tudd su sant Cello. Cello xam naa ko am ba baba nekk na France liggéeyul ay at. bis bi mu sangu bis bi. avant sangat mi fendi. fa mu déposé woon ñoo ko wane ko ñëwal liggéey. waaw dama mos a tudd am na keneen ku ñuy wax madame Seck. nekk na France ay at nee na mosuma xëy fenn. ndeysaan bi ma ko sangatee matul ñetti fan. message yaa ngi nii mu ne ma am naa fuñ ma woo maa ngi dem. barke Rasul naka noonu kon. amul kon ku tëju ko amul liggéey. kon ñu bari nag fii la ñu nekk kon naan président damaa rabak da fekk dañoo tijjiku wul. waaw. kon ke yow lenn état bi mënuñoo def lenn comme état bi parfois bu ni ay président Macky Sall yëpp balaa ñuy falu dinañ def lii ci emploi léeg-léeg tamit ñu ma ñàng koo matal ba nit ñi naan leen yéen a fa waxoon dëgg lii nii te jeunes yaa ngi kii kon état bi mënu laa fay tamit fexe ñu bari ñu am liggéey benn yoon. nga jàppale leen ci côté boobu. xam nga loolu moom àgguñ ca xëy na. day diis wala waaye daal non àgguñ ca xam nga dafa am question yoo xam ne moom doo ko dee tontu sa temps rek ngay jëm ndax loolu yow mi ngi mel ne bi ma naan dama indi crise ñu def sondage maa ngi moom rek ñi nga ci dawee génn léegi loolu damay daw génn man xam naa. waaw. comme moom da ngay joxe liggéey léegi daal dina ku bëgg liggéey. Cheikh yàlla xam na ne. muudu maçon tey rek ñëpp boo amul liggéey wala amoo jëkkër. boo ñëwee xam nga sunguf dafa am sunguf su xonq. garab dafa am yoo xam day xonq. waaw. lii samay maam laa ko doonde am garab yu weex. am garab gu wert. gu wert. boo bëggee coow. gu wert moom ci bayra la xanaa. boo bëggee coow. ak nit jigéen ñi nob la. ak yére. waaw. waaw sa ngool garab sunguf su wert. su wert maa ngi am xam-xam tuuti. soo bëggee xaalis. est-ce que déggee woo ko woon ci man. boo bëggee xaalis. sunguf su weex. su weex. waaw boo sangoo sunguf su weex. or xaalis kilifa. da nga am ak ñoom dara. mucc. ak tojtal sa ngool sunguf su xonq. su xonq waaw sunguf su ñuul moom amul wala. moo garab gu ñuul sunguf su xonq si mooy gu ñuul gi rek daanaka ñett yii moo am. mais dama gis yow li ngay defaree asma day ñuul daa mel. non loolu lañ koy naan. sunguf su ñuy sangoo laa wax. ok waaw su dee nag da ngaa bëgg a jël nit taal ko. mu dox nga xam ne day am lu dox. koy jox sunguf su xonq mu sangu. cat tëju liggéey yëpp dañ. yëpp dañ. mu jël sunguf su weex si sangu. wërsëg wi ubbeeku. mu sangoo bayre lépp wut si ko. lépp wut si ko sangu ci wert yi lépp wut si ko. su ko defee
foo mën a nekk maanaam danga ma téléphoné waat ne ma ci dolli kooku moom maa la ko wax maam Thierno mii sama CP am na ñoom xam ñoo xam ne man xam nga am na ñoo xam ne woowuñu ma defu ñoo man dara nangam laa lay looy defaree ma ne la nangam nga woo maam Thierno saa yooyu dem voyage wax ma maam Thierno bu ñëwee day def ñeenti enveloppe juróom am bii diw ma génn xaalis bi takk sungu fi dugalaat ci enveloppe bi tëj joxaat la nga yóbbu du tëb sungu si baa du manqué kon boobu déedéet garab yi du jeex waaw ndax xam-xam bi fii la nekk xam-xam bi fi mu nekk waaw barke kon mais yow Evenberg yi ci dëkk bi yëpp moom mën nga leen kii de wallaay ñu am jëkkër buñ ñëwee jar buñ jar wallaay deuxième mai nag mën nga ci dara ku ñëw ma sangat la nga am deuxième mai mooy ñi am jëkkër ba pare li ci garaaw mooy tas ñu tëkku leen du nga fi amaat waaye yow man balaa maa am lu ma neex ci àdduna nit ñëw naan ay sëñ diwoo ma tëkkoog wala samay nangama ma tëkk wala feebar diw bi daa dem ci diw mën ta faju man nee naa la sëñ bu mag laa defi nga bëgg quoi sëñ bu mag laa billaay boo ma koy wax ni may kontaane ndax woo naa diw mën ta faju woo naa diw ma ne la waa baax na kon yow say naataango liggéey seen defe day mel nañ ci kontaan kon déedéet damaa xam ne maanaam lu ta sëriñ si rek bu ñëwee ci man déedéet yow mënoo leen ñaanal ñu tanee fan jógee rek balaa ñu agsi ci yow ñoom buñ dul woon taneel kenn danañ gis kenn seex man mi leen def naataangoo kay ba lay wax ne samay naataangoo kay xam naa ne mën nañ li ñuy def waaye daa leen koo dàq nag ci li ma jàpp nekk fi naan ay diw maa fi dàq la jabar ak yooyu tamit kon ku bàyyi yooyu tamit loolu kaf la rek seex maa fi dàq jabar dafa am yoo xam ne nit bu koy wax man seex man rëyu man damay kaf dafa am yoon bu la ko nit di wax doon nag gars yi xam nga dafa am yoo xam ne kaf la xam daa am benn paa bu toog ci pénc mi ne dëkk bépp maa fi gën a neex jabar dëkk bii maa fi gën a neex jabar benn paa jug taxaw ne ko bu ci waat desee woo ma bu ci waat desee woo ma waaw paa bi ne ko noo def ba xam ne paa bi bëgg koo poñe ne ko yow da ngay dem ci sama jabar mu ne ko déet noo xamee ne suñ jabar daana xar yow waaw dafa am yoo xam ne damay tooñ rek kaf la gis naa nag benn waaye xaw ma ku ñàkk ku sëñ bu siiwut boobu rek nekk ci di naan ay day tontu xam naa sëñ bu siiwut am na sëñ bu siiwut koo xam ne mu amul bayre bu demoon TV5 sax si amul bayre moom loolu yàllaa ko def bari na moom daa am sëñ bu siiwut boo xam ne ñëwoon na fi dégg naa ko muy wax ci affaire yi waaye man damaa waxutu woon ak moom sax xanaa amoo fit kon da ngay gaar waale di wala déedéet lu xew dama ne man yaa ngi wax lu rafet ci sëriñ si léegi nar ko yàqaat di dugaat ci waaw sëriñ si mën naa wax ci moom dafay sëriñ si daa am sëñ siiwut am ñoo xam ne dañoo amut xorom loolu yàllaa ko def waaw am na ñoo xam ne TV5 sax bu ñu fa demoon du tax nu am xorom loolu yàllaa ko def moo tax boo waxee ay wax ñiy jël wax ji di yóbbu ci beneen contexte di ñàngal loolu jaru ko waaw man bu may wax jabar ju rafet xam nga ne moom waxuma ak moom ndax xam nga ne moom taxut may wax waaw mënoon naa bàyyi sax ñu seen kon ñi seetaan moom dinañ xam ne man de lii yéeme na de man de man waxuma ak kooku bu ma toogee daal ma naan sama jabar moo dàq jabari gaa yi man maa dàq gaa yi maa leen gën a rafet loolu kaf la ok kaf la waaw dafa am leen keneen ku ci wax loola métti waaw nekk di ko jël ci bëgg koo yóbbu ci beneen contexte boo xam ne taman waxuma ak moom sii wut amut soxna su rafet kay te moo génn ci yooyu loolu de tooñ la nag li nga wax ni du tooñ di tooñu ma ko de jeex na kon man kay tudd ma kenn jeex na bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir numéro Cheikh Bara Ndiaye borom def gis 77 610 81 81 77 610 81 81 beneen bi 77 779 98 81 77 779 81 81 77 779 81 81 Cheikh Bara Ndiaye borom def gis moo ngi ci asalem ci wetu école Madié Sall numéro yaa ngi noonu am na WhatsApp yow mi nekk bitim réew yëpp wooteel boo ñëwee rek nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp bu dee tamit tëngéej ci station bi ku wetu kër Papa Ndiaye coppet rek boo fa ñëwee laaj ci kër gi ñu seeti sëñ Mansour waaw léegi dañu ñëw ci kundug njare nga tënkal ñu ko mooy lan ci njariñ ak ko bëgg lu mu ñaq ak lu mu ñuqi kundug njare su may maama ko daan defar waaw waxtu bi laa njëkkanteel il faut waaw boo ñëwee daal bëgg bu fekkee daal da nga bëgg dafa am yoo xam ne ay sangat la am na loo xam ne jaaro la waaw jaaro bayre ubbeeku mooy comme yi nga takk la non bii moom or la ku nekk Italie moom ma ko jox ku ca armée Italie ba ku ñuy wax luum waaw beneen bi ñaar la mu defaral ko benn mu def moom dama ko daa defar ñaari jaaro ma jox ko benn mu fayee ma bii bii mooy jaaro bi may joxe bii dafa seer dafa cher parce que bii boo ko bëggee defar lu or beeg yooyu boo moytu di nga romb million day metti loolu du ma ko wax nit ñi ñu koy bëgg te duñ ko mën a am waaye bii waaw doo laal téeméer sax moom da nga ko am doo laal
téeméer sax doo ko laal te da nga ko am. téeméer ok du ma téeméer. déedéet waxuma téeméer kii de téeméer bii de. waaw téeméer maanaam ak siirut. siirut ay code la waaw da nga ko waxee la. di mais bële nag bi ci des am na day ubbi bayre day indi wërsëg day indi xaalis day maye daraja. day maye daraja. te li ma wax it lu wér kenn laa la wax. lu ñu xool gis ko wallaay boo ko yoree bu réeroon dana la dagg bee ñu wut si waat ko waaye da nga xam ne ñàkk nga yor. kon daal jaaro bi daal lii ñi am problème day tax kayit yëpp bii day tax doo deltu gannaaw ci àdduna. ci àdduna waaw lii moom ku falu ba noppi. bañ ëllëg nga wàññi ko waat bañ la yërëm. boo ko amee. waaw ci kaw suuf si dootul deltu gannaaw. léegi ñuy tere góor du warul takk ñetti jaaro ñaari jaaro yow ngay takk ba ñett nag. man daal waxumay araam ak dagan lu baax laa wax. lu baax nga wax waaw xam naa daal baax na ku takk gis. takk moom maa la ko wax ay dagan nag loolu da ngeen dem laaj ko Oustaz Mbacke Sylla. jeex na kon kundung njare daal kon ku ko am. kundung Oustaz Mbacke Sylla fonk nga ko de. waaw Oustaz day sama morom di sama xarit. di sa xarit waaw di wax lu am solo sama idole ci lépp. macha allah moom de sama xarit nag. ak Oustaz Aliou Sall maa ngi koy nuyu ñoom ñëpp. Oustaz Aliou Sall ak sama Oustaz Adi ñoom ñëpp. Oustaz Adi Niass ak Oustaz Pape Anne Oustaz Assane Seck. waaw Mohamed Mbaye Sen TV ñoom ñëpp waaw. waaw léegi nag bu dee kundung njare loolu njare yee ko daan def gàllaaju njare la. faj ku koy def ci réew mi aslu ba masdar ma njare la ba ci rab yi nekk fii yëpp ca njare la jóge ñëw fi muy maam njareeg lak deew rek yëpp rab yi njare la kooku mën naa ko démontrer waxtu benn dab kay waaw waaye daal mais ku ko am kundung njare ku ko am doo dugg kaso benn kenn du la fetal kenn du la jam paaka doo fekke aw ay woo xam ne sa gàcce lay doon boo tukkee foo mën a nekk sa kaw lal ngay faatoo doo dee àll mukk lu ñuy def ci kees di indiwaat waaw comme ñi nga xam ne que seen dugg kaso day soxal àdduna bi yëpp ñooñu bu la teeloon gis duñ dugg loolu day dafa am loo xam ne nag bu wax ji xasee ba jóg fay wax moo koy def fay wax ok waaw waxoon naa la bu dee ko am wax waaw su ñëwee nangam laa may fay na nga ko téye ba mu ne wax ji fay na nga doog maa jox léegi ñi nga xam ne que waaw bu dee kundung njare nag moom gàllaaj piir la gàllaaj piir la waaw boo nekkee ci entreprise ñu lay xeex wala nga nekk ci sa liggéey bëgg maanaam ay concurrence daal waaw wujj wala yu mel noonu boo ko amee kenn du la téye jeex na te ku am daa mel ne di nga ñàkk lu bari de non mën naa bañ a seer moom man nag seex moom affaire xaalis wana wuma ci problème waaye nag dinaa laaj sama ak waaw ndàkku ndaam nag ndàkku ndaam kooku seer na waaw boobu moo seer waaw bu nga moom kon da nga wax waxet même pas une minute nga ne say mbir du seer même nga ne waat day seer xam nga maanaam jaaro bi ay ndàngam seerul mais ndàkku ndaam dafa nekk yoo xam ne nit ñu bëri dañ naan defaral na ko ma ne ko du ma la ko defaral doyoo ko dara waaw ndox yooyu léeg-léeg ma gis koo xam ne maa ko koy proposé ne ko dajale ko doonte at la nga indi ko ma defal la ko parce que yaa ngi ci buntu doon kilifa bul sàggane sa bopp def taxawal ci sa bopp nga dem waaw jeex na kon boobu da nga li mu ñàkk moom day man kii yu bari de waaw non bari na parce que yow mi ma koy defarloo sax suñu démarré rek di nga xam ne lii du yëfi gone waaw léegi yeex nag léegi ndomba gi nag lu mu wund moom ndomba gi mooy sa ndomba lu mu wund ndomba gi am mooy kii bi waaw ndomba kundung njare am na man xam naa lépp téeméeri ndomba yoo kon da nga yor ndomba yu bari yu bokkul waaw lu waa tudd kundung njare parce que dañ ñu ko xamee ñun njare yi mais beneen ndomba seex li ma xam mënumaa toog fii naan xam naa lii waaye man ku ma déglu te doob dof xam ne ko am xam-xam mi ngi wax ak yow ndax gëstu naa nag gëstu nga nag masha Allah waaw léegi ku am kattan nag ko góor boo xam ne ku am problème mu kattan bu dee jabeta la ko teg jabet dama koy dindi ba nga daanaka da ngay wér ndax loola neex ngay lekk bu dee affaire tension dañuy faj tension bu dee cité la ko teg dañuy faj cité faj jabet faj kattan gi bu dee hémorroïde dañ koy faj kattan gi waaye lu wóor mooy day bëgg sëy bi yàgg lool ba mel ne combat Balla Gaye naanal garab naa ni boo fajoo waaw boo sëyee dana yàgg de dina yàgg de waaw tabarkàlla kay awrawu ndaw it danaa ko yokk ba mu rëy da nga yokk app wax yaa kon ba ma la ko waxee léegi ëpp na fukki at am naa ci preuve wal fajri it ñëw na ci ñoom saa njóogu def audio ne sama awra dafa gàtt ñu indi ko fii ñu toog weer ak fukki fan waa ji ñëw ne awra wi ni ma bëgg mu toll ko sax ëpp na kon dégg ngeen ko Cheikh Bara neen day yokk awra bu wér loolu kay demal topp sama émission yi saa njóogu mais léegi comme ni nga gàtt ni mënoo lijjanti ba njool wala ku la wax bëgg na maa njool xam nga gàtt lii maanaam par exemple gàtt daa war a am foo natt na lii daa gàtt wala daa njool ban nattoo ma fenn ba xam damaa gàttam damaa njool awra nag awra dafa am fu ko war a natt awra borom la soxnaam bëgg da koo jot léwul nga ñëw ma def jox lay produit mu yokk Cheikh Talib boo doon yëkkati poids sa fii léegi mu yokk ba mat ñett
nit luy nekk ci moom lu dul yokk amul. d'accord léegi li ngay diw ci awra boo ko diwoon sa baaraam yi dina gën a rëy. déet bokkul lii yax la. ok. awra neer la. waaw. kon daal ñi ko jàppee waxu dof nag loolu lañu tontu. ñoom ñoo dof. waaw. kon jeex na léegi daal wàllum sëy jigéen bu dul yëg bànneexu sëy nag. loolu hémorroïde da koy def rab da koy def siti da koy def rab nag. seex. waaw lu gën a waroon naa ci wax lu gën a yaatu. dama koy faj. waaw. paj mu wér moo xam ne amul sonal nit. dem dikk laaj xaalis bu dul jeex lu ne nga dugg ci loolu amul. man ni may fajee rab presque rendi laa koy dindee. rendi waaw. am ñuy tere tur deret. ku koy tere. ku koy tere. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka dundam gépp da doon rendi. yonent bi mas naa toog benn balaas rendeendoo benn fukki giléem ak juróom benn. juróom 63 giléem la rendeendoo ci benn jataay te sadaxa la doon def. amul lu gën a màgg rendi bi nga juddoo balaa ñoo yëkkati sa tur dañ lay rendil. bëgguma ci sax di wax mel ne dafa am ñu may weddeeg yooyu. parce que kooku mën naa am moom ci concept ba muy waxee moom xam na ko. waaye li wóor mooy balaa ngaa l'islam boo bokkee at mu nekk teg nañ la sacrifice su xar. da ngay rendi nit bu juddoo balaa ñoo yëkkati turam dañuy rendi xar doog ne wax turam. kon donc kooku xam nga ne kon. dafa am mais tëb rek rendi tamit la du risque. déedéet du risque non tëb rendi mën naa nekk risque. loolu d'accord mais man dafa am lu may liggéey loo xam ne da ngay nekk ak jinne su ñëwee da ngay mën a jël li nga bëgg a dindee ci kii nga def ko ci lii sacrifié wu. yow sa jinne yi lu leen di waxtaan wolof wala làngu jinne. loolu man sumay affaire yi bopp la. yooyu man boo xoolee sax tey laa ko ma wax damaa rëcc. voilà man dama fi nekk naan yor naa jinne yor naa nangam. xam nga booy jëndub télé doo dem ca Samsung naan leen yor naa xaalis nangam da ngaa bëgg télé lu koy faj nuñ koy amee ñu ne nangam nga jox leen ko man damay faj rab boo ñëwee ma faj ko soxlawul nga naan ay ginaar laa yor ak jinne laa yor ak leneen laa yor man loolu li ma yor xam naa ko man waaw ku ñëw daal wallaay dinaa la di leen sa rab waaw jeex na waxtu beeru dab looy tàggoo bu du tàgg mais balaa kii ñu dem xooli Cheikh Bara fii mooy sa daara ji moom macha allah de kon daal yow war na li nga naan sëriñ dëggantaan nga. waaw waxal. waaw daara ji moom. daanaka mosuma nangu sax wax ko ci public. mosuma ko nangoo wax ci génnee ku leen film waaye yow. dinaa la ko nangul ndax yow ñaara tax. mooy saa yu ma toogee di wax rek. sama xel dina dellusiwaat ci ba nga ma fekkee sama roq. ndeysaan ne ma tey ngaa génn gis naa ne yow da ngaa war a communiquer. ma ne la déedéet man daal maa ngi am naa sama li may am ni doy na mën naa toog rek. yor say taalibe waaye bis bu nekk. nit jariñu ci sama kaddu. loo xam ne gisuma la damaa wax rek sama wax mën na laa jariñ dara. bis bu nekk nit am problème boo xam ne bu dul woon Tektal TV bi ma génn. mënumaa xam bay ñëw di faju si. te dafa am sama xarit bi ñuy wax Baara Jenn danaan boo mënoon a dekkalum néew. mën a fommuk dee mën a wàccee jant bi raxas ko am seet yéegalaat ko bu ko nit ñi xamul du la jariñ dara faw nit ñi xam ko mu doog laa mën a jariñ donc yow danga maa liggéeyal lu nga xam ne nii mënulu ma ko sama bopp mooy fekk nga ma man jàppoon naa ne man damaa war a toog rek nekk ak su may taalibe nekk su may daara jàpp sama bopp nga ne ma génnal nga wax jàpp naa ne sama wax tey ku nekk ku ma dégg xam ne bu même yow mi koy weddi bu ma la amul njariñ am na ñu ma amal njariñ ñu bari loolu xam naa ko am na ñu bari ñoo xam ne am nañ doom ginnaaw yàlla su ma xamee ak ñoom ci la jaar kon yow tax nga ay nit judd am na ñu nga xam ne seeni sëy mënoon naa tas ci fii la ko yàlla jaarale tasul kon yaa leen dimbali ba ca yow laa doxee itam ba saa njóogu gis ma seetaanati ma ñëw ne ma dama am benn concept bu ma consultant bu ma soxla ci télé bi est-ce que di nga ñu ko mën a defal ma tàggu la nga ne ma ay ca ma dem ba ma demee ma yàgg saa njóogu ngeen ñëw ba ma demee ñu toog di ko def ba mu yàgg ñuy def kàddu mag ñi avant sama rubrique di ñëw buñ ko defee ma dugg ci waxtaan tuuti ñu ne yow mii de daa mel ne am nga xam-xam ci affaire réew mi ba benn bis ñu invité benn waay bu waroon a waxtaan ci président Lamine Gueye kooka ñëwut saa njóogu ma ne ko man de mën naa ko def mu ne ma ne ko ay ca ma def ko defin woo xam ne jàpp naa ne kawe na seen jort ba ñoom ñëpp apprécier ko après gis nga loolu noonu ñu ngi ciy jariñaate bu baax par jeudi ñu jóge fa léeg-léeg ñu toog ni saa njóogu ne waaye loo xam ci actualité nangam bi xew man de xam naa ci nangam ak nangam mu ni iit waaye yow xam nga politique de ba gis nga léegi parce que ñu baree bari ma toog sax di waxtaan ci suma domaine muy xam-xamu affaire faj ak ñaan yi
ma toog di leen waxtaanal ci politique moom moo leen gënal. moo leen gënal. voilà te loolu lépp lu neroon nelaw ci man la loo xam ne. amaana bu fekkonte ne ñëwoo jël ma génnee ma. mën na maa dund ak moom ba dee duma ko xam. donc kon yow ñun amuñu sa fay. amuñu sa fay ci benn anam looloo tax yow moom. xaw ma loo bëggul ci man mais loo bëgg ci man. moom bismillah. Man de lii ma bëgg ci yow yaa ngi koy def mooy askan wi bëgg ci yow. nit ñi seen jàngoro seen jaaxla faju te ku ci def kéemtalaay kàttanam te di wuyu sa téléphone ba ne ku xas dugal xaalis rek yow moo la moom loolu rek dama ciy gën a sant bu baax a baax parce que nee naa leen man sama soxla mbindeef xaju ko mënu ko attan mais kuy jàppale ñi seetaan li war ne li ñu def du fo du kaf du ree dëgg la te dëgg leen ci yéen parce que émission bu def presque fukki at chaque jour niveau bi gën a yëkkatiku loolu mooy dëgg gën imposé rek moo tax ànduñoo kenn ci lu ko neex ak lu ko neexul dëgg leen ànd rek te fas yéene ko ba fu yàlla bëgg kontaan nañ bu baax a baax léegi kon bu ñu génnee ci daara ji tamit Cheikh Bara fii tamit fu bokkut ak daara ji jumaa ji tamit moo nekk ni ñu yaañ ci sa biir kër nga def ci espace boo xam waajal nga ci yëpp daal ay jumaa ji tamit nii nu mu demee noonu la fii moom comme ni ma ko waxee woon dañ cee def daara yi alxuraan moo nekk nii def jullikaay def kër gu mooy dëkk maak suma njaboot mooy comme fii ñu toog waaw ak ci suuf nga xam ne mooy nekk fii malade yi di fekk xam naa dinañ fa jaar sax non dinañ fa jaar waaw ñu xool ko yëpp noonu insha allah moo nekk nii waaw kon ñu dem xooli ko ak yu mel noonu kon léegi looy tàggoo bu dul tàggatoo waaw di kontaan di wax xabli bi jaahi man xool muxtaaru dunya wa oxra xayra ma axtaaru di ñaan yàlla subhaanahu wa taala jafe-jafe yi nekk ci àdduna yàlla jeexal ko amiin amiin may ñu sutura may ñu teraangay àdduna ak jooy àllaaxira saxal suñu xol ci ngëm yàlla sawarloo suñu cër ci jaamu ko te liñ koy jaamu mu nangul ñu ko te musul ñu ci fexe saytaane ak paddum saytaane teqaleeg ñun mbooleem ayu bakkan ak ayu bët ak ayu làmmiñ ak ayu jikko ju ñaaw te def ñu nekk ay makaarimul axlaax ci kaw suuf ci barke rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan sëriñ Muntaxa yàgg fi te wér doo nuyu Kati soxna Kati maa ngi koy nuyu di ko siyaare Kati nu mu sant Sarr wala Diop lu la ci neex wax Njaay la Diop nga wax daa mel ne Diop yaa turandoom moo sant Diop ak ay maamam yëpp Diop lañu sant madame Ndiaye waaw loo bindatoon léegi nag Ndiaye la sant léegi loo bindatoon ci tur bi lu mu wax rek ma def ko lu mu wax rek waaw Kati da nga waroon a wax joxal Cheikh Talif rans rek xool say xool fu mu koy wuti wóor ne yàlla boo waxoon ma jox la rans ma tàmbali koo dajale nga commencé ko dajale waaw Kati nag boo doonee sama noonu ñu wax ak yow léegi nag Kati Sarr gaawal rans dégg ko boobu laa la sas li des yëpp ay kii la yàlla boo am wujj kon dégg nga wala bu ko gaaw am ñaan boobu arrangé wu la de non baax na ba tey ñaan rek ñaan waaw dèjà moom lu ko daaw lu mu wax ngay def sax bu ne laa bul am wujj dèjà ñaan yëpp a baax rek waaw jeex na comme ku moom lu mu wax lay def moom mat na sëkk kon bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam waaw loo may ñaan nag na nekk loo yéene sa bopp yow dégg nga lu ma yéene loo yéene sa bopp ay wujj ak yooyu déet li nga may ñaanal laa yéene ko sa bopp ba pare rek yow waaw man côté boobu sama benn waay baara jenn waa ji daa ñëw ne ko sëñ bi tàllal la loxo yi ma tiflin la nga tàkk mu ne ko te nga ko wan ta tàkk yow baara jenn maa koy nuyu bu baax Aldo mais yoon mujj ci biir émission am numéro Cheikh Bara Ndiaye mais balaa boobu damay jox ki ma habillé Cheikh Bara kan moo la habillé man Ndeye Marème Guèye moo ma habillé 638 48 38 77 638 48 38 même boo bëggee doon GP buy dem Allemagne tamit da nga koy woo Ndeye Marème Guèye moom mi ngi ci Liberté 4 ci wetu jumaa ji rek foofu boo ñëwee mu ñawal la yu rafet moom mooy def loolu Ndeye Marème Guèye la borom Allemagne kontaan nañ ci bu baax a baax moo nu ñawal bu baax a baax léegi yow ku la ñëw nga ne Mbacke ñaan suñu xarit Touba Madina Couture Touba Madina Couture d'accord jëkkoo numéro fii da jeex na ko 77 612 612 72 38 72 38 Mbacke ñaan kooku fukki at ak juróom maag moom depuis temps yi yàggee temps Touba ak yooyu ba nekkee ca jóge daara yaa ma gën a xam Mbacke ñaan sama xarit la bu baax ndeysaan yoon mujj ci biir émission bi Cheikh Bara Ndiaye 77 610 81 81 77 610 81 81 beneen bi 77 779 81 81 77 779 81 81 Cheikh Bara Ndiaye borom def gis nga nekk fekk ko ci aslem Madje Sall nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla ma xam tëlewu dara te mën na lépp dina faral di nekk cité Sëñ Mansour ci wetu kër Papa Ndiaye coppet ci Tëngéej waaw nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp bis yëpp la bëgg di liggéey yow mi nekk bitim réew nag boo ko jotul direct WhatsApp bi ñi ngay jot dina la jox numéro boo ko jotee direct
ngeen wax foofu nag bu ko jël sa àdduna yëpp tegal ko fa nag muy yàq tontu muy metti tënkal rek ngeen tënk dem ci leneen bu baax a baax a baax et que technique bi ñu àndaloon Mohamed docteur Wade balaa boobu jaajëfal noonu Ousseynou Ly Allemagne Dieynaba Diabaté Allemagne Mami d'enfant France Penda Fall France Sayer Fall Espagne Fat Diop Amérique Amina Kebe Amina Mbettel nga xam nag ak teraanga yi Amina Kebe suñ dëkkandoo bu baax a baax yow kenn du yow kontaan nañ surtout Ndiouga Kebe baax nga trop te yaru te baax xol 77 du ma jox naa numéro 610 81 81 waaw Cheikh Bara Ndiaye borom def gis gërëm nañ Fallou ñaan ci produit Kanel ngeen dem wuti quoi bu borom baax la bu baax a baax Cheikh Bara Ndiaye lan doon dalal équipe technique bi ñu àndaloon xar matt nekk ci Baye Massamba Diop nekk ci Oumy Kana yaayam am saay baayam doom Mohamed docteur Wade nekk ci ganga borom këru ganga Wade papay Mimi Wade bu ndaw Petit Sow Gaw Sow mère Khady Ndiaye mooy yaayam ak Thiès nitu Thiès la soxna May Diop ci réalisation bi Tektal TV ngeen abonné bés vurus bés cloche bi émission bu ñëw ngeen am ko ku mënul abonné tam bu la neexee duggal ci YouTube bi rek nga bind Tektal TV di nga fekk foofu suñu bagage Cheikh Bara Ndiaye xew dikk loraanga dakk macha allah nga ñaan ñu am kër yu dàq yi da nga jërëjëf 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 amin waay